ko defé rek dañ ko mëna téra def bala naaj bi tang ubi onsan sokalen te bu di non han programme ha en jaawr ko wa wadde ko na ngey wulé bala juroomi waxtu ci ngoon ko wi té sin ko ak ki ki dé fekk li ñoy def ci suba gi paré na tata ko te no ko ye bi bi ha ko gassé serigne bi nak tay la wacc dakar oui cheikh mohammed oulay al khalifa ko handa wuy bi dakar su man ta ñew suba so taw yo wa wa ardi jango way dina mëna ñew ganna suba ko la ko xalay fakki jango dañu soppi fi ganna suba oui on san programme ho ko mu defé fakki jango ci masiro fakke mu ta ñew ganna suba altin la mëna ñew so taw yi cheikh mohammed oulay wa ta ardi masiro ko tan mo atta kon nañ koy def altine on sam programme comme on le tenait oui talata la meuna ñew talata lañ koy def so tay ko talara on tali na waawi ak ta tali na ko talara on tal programme kon dal man fi dem ñew rek kuma 5 wor tambe image di ko wobi matti tambe bo matti ki entre camp ni ni mus dañu jangale anglais jangale français jangale portugais jangale arabe fabiani kuma e association tale inti arabe ko français ko anglais ko portugais tax ko diri mom bari lol yobou na xam kuma consumente de religion kila ka moytu ci e facile pa bu concept ko ñu jëf sa def ñaari at kuma kila ka ci ga ni 12 ans ben de wer rek xam ci sa diine yeb umiso obu de consigo religion direct mena li nga wara dundé nak ma kuma ko dibi di vivi li ngay defare adina bi kuma ko dibi di kumpu monde xam nga tay aussi bi awas man duma jang gut el o tay ka bay school foko na na jant bi day fenk fi di daw ben dalu ji fi el i pensa bari kuma solta say di ni ori to mi ba kay par ma defé géographie ma o tay bay lay to ki fas de géographie ilé ma gis li pit di dawé di wour jant bi yo wajo kuma mané rek stréla sta pouri ma xam li bu wour ici bi kuma est ce réalité xam xam bobu dañ ko soxla kuma ki ko ci mento alors no personne pour ñu def ko ci ñuy ndaw pas facile na meninos ñu mëna xam xam ñu mëna liggéey dawal avion pas meninos pour di bata pour inte avion ñu mëna defal courant pepo di bata kum pulus pepo di bata kum pukarus pepo di pano pudi tratamen no petrol kuma miyor gora ili na gine ni gaz li no tene gaz petrol no tene petrol phosphate no tene phosphate marbon no tene marbon gaz no tene gaz ni fi de ci rusus kuma rusus ke stali na gine kuma kila pudi vivi inte afrika tout ma lunde kunchimento kuna pudi tirakela kuma o chabra se uti si jali brancos 80% ena toma 80% 20% e daw 20% parce que amo xam xam papier papier kuma sa mo tawala sa ke
فطورا للمراد فطورا للصلاة